maa ngi def vidéo bu gàtt di ko jëmale ci suma bopp ak sumay mbokk mu concerne mbiri Cheikh Mamoune Inssa bi jug fan yi may wax ne noppik boroom xam-xam walla noppik kilifa ci yenn mbir dafay dëggal ñi jotagum seen audio amuñu beneen sëriñ bu mooy Cheikh Mamoune Inssa Diop bëgguñ kenn ku dul moom toppuñ ci ginnaaw kenn ku dul moom mun nañoo rafet njort ci ñoom ne duñ waxal Cheikh Mamoune Inssa Diop lu mu leen wax loo wut su loolu amee nag noppi gim ci noppi ak ñooñu wax guñ ko wax mooy waral ñu gëm ne ci moom la jóge su fekkee ci moom la jóge suñu mbokk la ci yàlla jàmbaar la liggéeykat la ci tool bi suñu waxee tool bi nag ñi xam tool bi yépp xam nañ ko may wax ne dafa am mbir yoo xam ne dafa am lu muy nuru te dafa am lu muy yàq ndax su wax jógee ne moom Inssa la tudd yaayam Maryama la tudd dafa fekk alquran dàq na loolu bu yàgg sunnatu rasulillahi dàq na ko bu yàgg te lépp loo xam ne alquran daf ne déedéet sunna ne déedéet bàyyi sañu cee wax waaw te waxu ci waaw moom Mamour la tudd baayam suñ maam ju baax ji moo tudd Inssa kon loolu dàq woon na sax ak luñ koy wooteel moom Mamour la tudd ñaareel ba Maryama mi nga xam ne moo ko jur Maryam mi ñu alquran wax amul jëkkër musta séq ak góor te ku am ndey am baay loolu wane na ne utee na ak Maryama bi amutoon jëkkër kon wax yi teer dafa mel ni 1+1 la jarul kenn dem école 2 la te Cheikh Mamoune Inssa man bokk naa ci ñu nangu ne sëriñ bu am jagle la jagle nag yàlla du ko jox n'importe qui su fekkee ne moom juddu na ci famille bu doonu tijaan yàlla wan ko leer ak Cheikhu Tijaan mu fuglu ko ba mujjee ci Baye Niass te amul kenn ku nekk ci pays bi tekki fi dara ko xamul Cheikh Mamoune Inssa loolu mérite la li ko may nag du tafsir al quran du jàngale hadis du jàngale fànnay xam-xam yi xamu nit kenn koo xam ne moo la yar moo la jàngal ba nga doon kàngam ba mun a fecci masalaay diine yu fasu xamuñ ko ci loolu waaye ak lim tële ci lii yépp yàlla may na ko xaasi ne résultat wu sëriñ feeñ na ci moom mooy jubali ndaw taalibe mi bari neen jom nangu nañoo jàng nangu nañoo liggéey masha allah yal na yàlla xeeb te dolli liggéey boobu nag comme joxe xam-xam biñ xam comme ni ko Baye daan jàngalee ñoom Seydou Aliou Cissé jaar fi ba mu yegg si fii moom xamuñ ko ci loolu bëgg Baye Niass leen ko xamee mu dëggal mbëggeelam ci Baye Niass dogu ci mbëggeel gi moo ko indi fii na yem ci loolu na taalibe mi yem ci loolu te bañ a yàqal liggéeyam man dama ragal ne nag lii cat la yal na ko yàlla dindi waxi gént mbiri Baye basé wut ci loolu mbiri Baye gën naa leer loolu lim gént moom la waaye oote dafa wóorut rawatina loo xam ne yow passé nga loolu ndax moom dégg naa ci làmmiñam mu ne lim gën a bëgg mooy doon taalibe Baye Niass ak bëgg Baye Niass loolu kay moo ëpp oote ruhullaahi ak aynullaahi ak lu kenn xamul te woote yenn yi dafa am lu muy wane dafa am lu muy yàq taalibeem ñi ko sopp fan yi ñu ngi ci guddi gu bër setul ñu ngi dépassé plus d'effort plus they are depending lots of efforts yoo xam ne mënoon nañ ko utilize in something more important than this ñu ngay yónnee ñu ngay post photo ñu ngay monter vidéo ñu ngay indi bayti Baay lu ñu dugg ci génn loolu dafa métti taalibe yi nga xam ne nag dañoo naqari dara te amuñ argument ñu ngay saaga di defante ko xuloo dafa métti yow su fekkee ne ruhullaahi la Ibrahima moo ëpp maqaama Inssa ci maqaama xullatu la nekk yonantu ëpp ko maqaama donn yonantu bi mooy mbiri te Baay loolu la indi kon man daal su ma sañoon ñi nga xam ne jege neen ko mën nañoo wax ak moom am na lu ëpp ruhullaahi
te li muy woote lu bari daf ko dàq. tuddut Inssa Mariama mi nga xam am na jëkkër la muy woote Baye Niass mu ne ci ñooñ saalix yi ak wàlliw yi ak ñi am kësu dara la ci ñoom, waaye ci xàqam moom Baye Niass ñi nga xam ne wirasatu Muhammad yu na leen lii gàcce la dellu ginnaaw la ci ñoom. kon su taxawee yenn nii rek dañuy tiit, ndax ñun mboolem taalibe Baye la ñu bëgg, rawatina kilifa yu mel ni Cheikh Mamoune Inssa, waaye lii dafa am lu muy indi, dafa am lu muy waral te amul benn njëriñ. mun ku xam Baye Niass dëgg-dëgg ñu ne la taalibe Baye nga moo gën xutbu samaan, moo gën walliw, moo gën yaay borom jamono, moo gën yaay ruuxullaay. te dëgg-dëgg neex yàlla lu bari xew na ci pay bi musuñ cee dégg Cheikh Mamoune Inssa. kon insiste ci neen ma woowee nangam dafa am lu muy nuru, dafa am signification bu muy joxe, te it just doesn't want it, jaru ko. kon maa ngi ñaan ñi ko jege te am accès ci moom neen waxtaan ak moom. taalibe Baye dafay am sëriñ, ki nga xam ne mooy sëriñam moom xam na ko, sëriñ ba xam na ko, neen ci waxtaan li ñu tegee ko boor. li muy yàq moo ëpp lu muy defar, fay yi muy feeñal moo ëpp li muy nëbbu, te dëgg-dëgg mu ngi woon ci suturaam. yàlla suturaal na ko, jëlee ko fu kenn xamul indi ko ba fu ñëpp xam, def ci moom ay teraanga, bëbbal ko ay xéwal, alhamdulillah macha allah, yàlla na yokk. kon dara jarut mu yàqu lu bari. dëgg woote bii munuñ koo lay bam doon dëgg, ndax dafa dàquwanteeg li ñu yonantu jàngal. yàlla wax ñu ko ci alquran, Cheikhu Tidiane jàngale ko, Baye jàng ko. lay bu dëgëru nag du tee mu doon lay, waaye mag moo xam ne dafa xuus njall wi ba yegsi ba taxaw, ñu war koo jibile waruñ koo seetaan mu yàqule ci lu doonu dara. te lii ci yoonu yàqule jëm, waaye demul ci yoonu defar. wax nag neexul, rawatina ci kilifa, ndax ñi ko bëgg duñ la dégloo xel, dañ lay dégloo xol. mun nga waxee a ñu firee ko bee, but I just don't care, because ñoo bokk Baye Niass. war nañoo mun a waxalante, that's why and that's all.